asalaamaaleykum wa rahmatulah 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko saa su nekk rek li xew ci réew mi ak bitim réew xam naa nag image bi daw na yaram voilà image bi moom daw na yaram lool image boo xawaan ñëwaatee Sénégal. ñëwin wi de wuute na ak ñëwin wi mu fi ñëwoon moom wala moo tax dëgg rek a wóor nekk ci sa njub maanaam sa xam-xam nga ciy liggéey gu ànd ak njub doo ragal dara doo tiit dara te yàgg lu mu metti da ngay am victoire te loolu lañ gis tey ji ci image bi ndax metti woon na lool xam naa guddi yi mu fiy ñëw bañ ko jëlee dugal ko ca kaso ba ak guddi yii nii moom wuute na ndax ñoom ñaar ñi ñëpp tey ji kenn ko ci nekk yaa ngi gis ay bëñam macha allah te loolu yombul woon te metti woon na lool tolloon nañ ci ay guddi yoo xam ne ni vraiment wax dëgg yàlla metti woon na moo tax kon nit ku nekk rek la nga xam ca la nga xam ci ngay jaamoo yàlla ci ngay def li ngay def ndax xam-xam kenn du ko jëndee dara voilà ku sàggan nag dof-doflu ndax bi nga nekkee tuut tànk ba ni nga nekkee mag lépp loo xam da nga koo def say waajur dañ la ko defal fayal lam njàng nga jàng xam-xam topp xam-xam jàngum xam-xam ni méttee nga topp loolu ba am ko ba téye ko benn nit jógee fee bi ngay jàng fayalu la am njàng defalu la dara sa xam-xam boobu nga sonn ci lool waaw jamono agsi nga wanteer sa xam-xam boobu noonu ci lu dul dara ci loo xam ne mën naa weesu voilà te buy weesu doo xam fooy taxawee voilà doo xam ba xam nit ñi danañ la continuer di la bëgg wala nit ñi danañ la continuer di la bañ voilà nga ñàkk xam-xam boobu la xam-xam boobu nga daj ci lu nekk moo tax tubaab yi duñ fooyee seeni xam-xam duñ ko fooyee ñoom li ñu jàng mu nekk moom la ñu jàng moom la ñu xam loolu la ñuy pratiquer duñ ci boole leneen duñ ci yokk duñ ci wàññi moo tax tey ji yàlla may ko victoire bii voilà mënu woon a ñàkk parce que xam-xamam parce que boo xoolee tey tubaab bi yeex nañ koo xam ndax bari na ñoo xam ne ni kenn ku ci nekk yaa ngi doon indi sa xam-xam yaa ngi doon indi tamit ay argument di indi ay xalaat di réeral nit ñi naan tubaab bi kenn xamu ko ban international la ban avocat la voilà ndeke ki ko jël moom xam na ko Ousmane Sonko mi ko jël moom xam na ko waaye nag xanaa léegi ñi ko doon wax naan ñi ko doon tuutal naan du ab avocat international moom xamul dara yaakaar naa ne tey xam na dara da xanaa tey da xanaa xam na dara moom avocat ba dee ni moom yaakaar naa lam bëggoon daal lam bëggoon am na Ousmane Sonko ñu bàyyi ko wala nooteel gi ñu ko doon jaay wala tooñul kenn wala di ko layal yaakaar naa ne gañe de bataille boobu noonu de voilà anañ ñoo ko doon xalab voilà moo tax nit ku ñuul ak nit ko xong la suñ borom yabale suñ borom daa bind jaam ñi wutale leen voilà ko xamul nag ni mu ànd ak jaam ñi ba pare bay boo nga maandu ci jaamam yi moo xam bu xong la moo xam bu ñuul bi la waaw wax dëgg yàlla suñ borom moo dafa ànd ak jaam ñi ku xamul nu mu mel jëmmam ja maandul ci jaamam ñi voilà ni mu ànd ak ñoom voilà bu xong ba bu ñuul baa ci yem nag voilà kon yaakaar naa ne tubaab la boo xam ne ni moom vraiment bataille bi mu doon xeex moom gañe na ko ñëw na Sénégal daal sama gars yi yéen ñi nga xam ne gis ngeen Juan Branco ñëwam bii ak ñëwam bële woote na de yaakaar naa ne Juan a ngi nii voilà ñëw na fi wax dëgg yàlla saafonte nag ki nga xam ne ni moo nekkoon ab clientam daj na lu nekk nag ci moom voilà tuutal nañ ko voilà def nañ ko lu nekk waaye téewul rek mu jàpp rek xam ne xam-xam bi mu jàngi ji woon dana ko réussir voilà kon nag xam-xam kenn du ko fawee loo mën a nekk rek bu la ci kenn jënd xam-xam boo mën a am dara yi yoo ca am garaat yi lu mu bari bu la ci kenn jënd yow pratiquer la nga xam rek ci sa xam-xam boobu noonu parce que moom liñ naan ñaq du réer boroomam loolu la voilà kon yaakaar naa ni Juan Branco daal ngi nii ak Ousmane Sonko ñu toog jàkkaarloo yaakaar naa ne mu nekk jàkkaarloo boo xam ne jàkkaarloo mbégte la jàkkaarloo boo xam ne wax dëgg yàlla Sénégalais yu baree kontaan nañ ci bu baax a baax daw na yaram lool nag